yaa ngi mel ni ku ñu tànn ci seen biir jagleel ma mu mel ni may góor gu ëpp chance ci am lu kum soxna. salaamaaleykum mbokk Nouvelle Vision TV 313 ñu ngi leen di nuyu fii ci seen émission waxtaan seen émission waxtaan nag ñu demaloon leen ci àdduna bi li fi xew seen émission waxtaan gis ngeen ko muy coronavirus bi nga xamante ne moo lëmbe àdduna bi lëmbe Sénégal waxtu wu ne nag dañ ci bëgg di waxtaan ngir di ñaaxaat nit ñi ngeen di bàyyi xel lii docteur yi wax mooy ngeen di raxas seen loxo su ngeen génnee ñëw ngeen di raxas seen loxo ngeen wut masque yi di protéger seen i kanam ngeen fexe seen doom yi tamit bu ñu demee bu ñu ñëwee ngeen jox leen saabu ñu raxas seen i loxo ndax jàngoro bi kat gis ngeen ni mu lëmbee àdduna bi jàngoro bi gis ngeen ni muy indi jafe-jafe ci dëkk bi jindi ci indi jafe-jafe ci koom-koomu réew mi kon nag nañ ko fexe xeex nañu fexe déglu médecins yi ak spécialistes yi liñ ciy wax ñu fexe sàmmanteeg loolu ba jàngoro bi ñu mën koo xeex ba mu mën a jóge ci biir dëkk bi gis ngeen nag li fi xew tey jii Sénégal nag ñu ngi sant yàlla ñi ngi am ay maladies yoo xamante ni ñi ngi wér ñii ñaan nag lii fi jot a des ci àdduna bi yàlla wéral ko lépp yow yàlla yow mi nga xamante ne yaa ngi sàkk lu ñëw yow la yow natt bi ci yow la jaar yow yaa ñu ko mën a effacer ñu ngi lay ñaan yàlla nañu ci dimbali ba mu jeex ci àdduna bi yëpp jeex ci Sénégal mbokk yi gis ngeen seen émission waxtaan tey nag daf leen demaloon ci gox bi li taxoon mu dem ci gox bi mooy wàllu ndimbalante yi nga xamante ne maire de commune yi moom la ñuy def ci seeni gox tey nag suñu gox ñun kii nga xamante ne tey jii suñu maire mu amoon wàcc woon ci dëkk bi di def ndimbal ci ñi nga xamante ne ñoo nekk ci commune am mu demoon unité 2 am ñu mu fa indi woon pour séddale ko waa gox bi unité 2 nag ñu fàttali leen 394 maison ñoo fa nekk tey nag lii nga xamante ne moom la leen seen maire indi loon loolu lañ leen bëgg a wan ngeen déglu askan bi fa nekk ñu ngi leen di jox élément bi ngeen seetaan man kay na ko fàtte affaire yi daal yéen unité deux yëpp nañ ko gis ñun daal moom su ko dugalee ci dëgg bi moom. léegi nag jàll ko. c'est au delà de la salaamaaleykum mbokk yi na ngeen def ñu leen di siyaar bu baax a baax tey ñu ñëwoon fii fekk ak ndimbal bu fi madame la maire indi ñu bëggoon xam lan la woon. waaw ñun ñu ñoo fi daje. waaw dañu bëggoon xam unité 2 bi bon ci environ ñaata la nit doo leen bëggoon a xam. numéro 1 ba 386. léegi nag madame la maire Aïda Sow Diawara lii la leen indil comme unité 2 ba. 386. waaw lii ñu jot. moom la quartier yëpp jot. nous a parlé de 36 quartier boo xam ne bi quartier bu nekk. loolu biir la fa jot. donc ñun problème bi ñu am mooy problème mu nan lañ koy mën a séddale ci quartier bi. dans un premier temps dañu xalaatoon ne ñu ko gënoon a yor mooy ñu teg ko ci jàkka yi wala ci daara yi tëj nañu leen. jàkka yi tamit tëj nañu leen. loolu tax daal ñu am jàkkaar nañu moom mën a séddale. yéen daal seen problème daal mooy ni ngeen war a séddale li nga xamante ni moom la leen madame la maire indil daal mooy seen problème. waaw loolu daal mooy suñu problème ndaxte comme ni nga ko gisee rek unité 2 ak ñi fi nekk ñëpp chef de ménage bu nekk kër bu nekk boo fa demee nag fay fekk ci chef de ménage dina mot juróom mbaa kii du ñu xam nag exactement lu ñu koy jox ndax dañuy joxe par benn saabu comprendre ñu bëgg daal. population unité 2. xam daal dimbali ñu ci daal. nga xam encore ni lii am na fi. ñu xelal ñu. jërëjëf ñu góor gi yow yaay délégué carte bi. li nga xam ne moo ci am solo daal. li ci am solo daal ndax kër gi mu jàkkaarloo am na juróom-benn kër yi jàkkaarloo rek. te moo ci gën a tuuti. kër gu ne daa nombre daal di gën a gàtt. boo ma yóbboon benn kees sax ñaari kees du benn kër. lu nga daan seet lu ñu ko def dañ bëgg a xam. jërëjëf ñu ngi leen di mooy jaaxle parcelle bi unité de 384 parcelles. 384 personnes. parcelle ñoo nekk ci unité 2. waaw mooy unité 2.
ah léegi nag 384 personnes moom. du personne parcelle yi dëkk ci nekk ci unité 2. ñu gis ne ñaari paquetu saabu yi ak ñaari kii madaar yi moo fi nekk. waaw loolu moom dina naqaree séddale si léegi nag ñu bëgg ñu jàppale ñu daal ci séddale bi. pour aller ci détail bi tuuti. bateau savion liquide bi 12 la. comme mu mel nii 12 la. saabu yi 36 la. eau de javel bi moom siwo bu nekk 100 la def 100 sachet. mbuusu eau de javel yi def. kon nag ñu ngi leen di gërëm comme yéen a nekk comité unité 2 bi tey ngeen ñëwoon rek pour leeral nit ñi ne madame la maire Aïda Sow Diawara lii la fi indi pour ndimbalu quartier bi fii ci unité 2 pour ñëpp xamee ko noonu ne ndimbal bi nii la toll ñu bëggoon nag ñoom ngeen dimbali leen ci séddale bi ngeen xalaat leen seen xalaat ngeen indil leen ko daal. waaw liñ ciy dolli itam mooy ñun suñu problème moom ñun wax dëgg yàlla waa unité 2 conseil de quartier bi naka jekk gis ngeen di dafa daan jël di wuti di ñëw di indi mais suñu problème handicap bi ñu am mooy actuellement suñu président dafa feebar suñu vice président dafa tukki bon suñu ñi presque ñi nga xam ne ñoo nekk ñëpp ci kii bi ñëpp dañu am problème feebar OMS mi ngi nii aussi noonu muy Samba Diouf ñoom ñëpp vraiment kenn ngi fi pour que sax ñu mën a seet ñun aussi nag daan def ñu mën ko def ndax actuellement loolu moo suñu kii bu fekkee lan daan def mënoon nañ ko amaat léegi rek ñun lii di suñu problème ka ciy boole rek daal di joxe vraiment loolu daal mooy suñu problème. baax na soxna yi kon dañuy bañ nag nit ñi dégg ko du ñu xam ne mu defee gisaguñu ñu joxe. ñu foog dañ koo séddale wala dara mi ngi fi ba ba ñuy am xalaat. incha bu allah dëgg. kon nag ginnaaw bi ngeen seetaanee la fa xew ñu wax leen ne leen mbokk yi yéen ñi nga xamante ne yéen a jiite réew mi bàyyi leen xel ci askan wi mbir mi yéen a ngi koy def waaye nag bàyyi leen xel ne ñi ngeen koy defal ñoom ñoo tax ngeen toog fi ngeen nekk ñoom ñoo leen bàyyi fi ngeen nekk nga la respecté leen doomu aadama yi xam ngeen lii ngeen gis tey jii ñu ne madame la maire moom la indi ci quartier unité 2 lii nga xamante ne mënta bu duggoon ci benn kër war faa mën a jeex kon yéen ñi nga xamante ne yéenay def xool leen bu baax li ngeen def xool leen seen diggante ak seen borom am na ci loo xamante ne donte sax da nga koy xalaat yow xalaatal est-ce que di nga ko fekke yow yaa ngi joxe loo xamante ne wala ngay antul loo xamante ne est-ce que di nga ko fekke balaa suba kon nag xool leen seen diggante ak seen borom yéen politiciens yi yéen laay wax bàyyi leen xel seen diggante ak seen borom bàyyi leen xel ak seen diggante ak askan wi lu mat a bàyyi xel la fii nag ñaari Sénégal da ngay gis yoo xamante ne des fois da ngay dem ba yow da nga naan est-ce que jarati na ko su wote jotee ñuy sonal nit ñi jug leen dem wote ji def leen nii ay citoyen ngeen mais citoyen yi ngeen respecté leen nga la parce que léegi ngeen gis nii tey jii ñu ne dañ koy dimbalee tey jii gox yi xool leen daf ci am ñoo xamante ne semblant rek la ñuy def wane wu nañ leen wane ci télé bi ñu wane seen bopp pour la yaa ngi dégg tey état bi mi ngi jël ak ndimbal di ko jox ñun mais xoolal fi mu mujj ñu ne marché yi am na ñu ko gagné waaye ki ko gagné li ñu wax dem ba yow xoolatoo sa diggante ak sa borom yaa ngi wutum alal ci li nga xamante ne moom la askan wi yaa ngi nii sonn am jafe-jafe am jaaxle yow nga ciy wut alal seen kaw nit ñi mbokk yi seetaan leen seen bopp du ñu tudd turu kenn waaye ñi ko def xam nañ yéen ñi nga xamante ne yéen tamit yéen koy teg seen loxo xam ngeen ni ngeen def yërëm leen askan wi ñoo leen fi teg bàyyi leen xel ne ëllëg dafay am jàpp julli woo rek du mooy jaamu yàlla bi gën a wér mooy nga fekk sa mbokk jullit bu sonn bu nekk ci jafe-jafe nga warmal ko nga dimbali ko nga la mbokk yi ñu ngi leen di ñaan yéen ñi nga xamante ne yéen a yoro askan bi yéen a leen jox teg ndimbal bi seen loxo respecté leen askan bi dem yóbbu ko teg ko seeni loxo bañ cee boole politiciens yi bañ a jël yëf yi di ko def par parloo bañ ko jël rek di ko dugal sa biir kër wala sa biir gox rek di ko séddoog say nitu bopp mbir mi ñi ko digle ñi ko jagleel teg leen ko seen loxo ngeen fala nag mu nekk transparent ku ci war a jot ku ne na ca jot waaye di tànn ñu ngeen ciy joxe loolu nag état bi sant leen ko président génn na wax na ne ku ci nekk képp koo xamante ne tey jii néew di doole am nga ci wàll na ci ñëpp jote te mu ànd ak contrôle nag nee na armée bi lañ ko jox ah amaana yëf yi dina jaar comme armée bi lañ ko teg seen loxo
état bi moom nee na armée bi la ko teg seen loxo yéen nag yéen ñi nga xamante ne yéenee maire d'arrondissement yi yéen lañ ko teg seen loxo nga la ngir yàlla yeggale leen mbir mi ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko moom. ba léegi seen émission waxtaan ñu am ak fàttaliku tuuti ci ginnaaw boo xamante ne dañ leen koy delloosilaat fii ci biir émission bi fan yi gis ngeen dañoo tëj dëkk bi yëpp toogloo nit ñi seen i kër couvre-feu bi mi ngi def li nga xamante ne tey jii moom lañ leen sant kon nag mbokk yi di laay war a suuli yéen li ngeen santoon doomu aadama yi ñu ngi koy def li ngeen xamante ne moom lañ digle woon réew mi ñu ngi koy def waaye nga la respecté leen nit ñi toog leen seen i kër policiers yi duñ seen noonu waaye ba léegi nit ñi dafa mel ni duñu dégg yéen tamit dimbali leen ñi nga xamante ne ñoo war a ñibbi distance te mu sori métti na torop nag ci ñoom da ngay gis nit koo xamante ne bu xëyee mi ngi dang-dani nit ñi ci li ñu yaakaar maa ngi gis démb seetaan benn télé di gis ci nit ñi saccagé alalu jàmbur yi ñi nga xamante ne ñoo nekk ci cantine yi ci marché yi def leen ndànk ak dal mbir mi di jég bu leen ci profito bu leen ci profito di teg nit ñi fitna nit ñi li ñu nekkee rek fitna la maasama nga bëgg ñëwaat tegaat yeneen fitna seen kaw yërëm leen doomu aadama yi dëkk bi dafa metti ñi doon jaay di am as tuut di ko indi seen i njaboot mënatuñu am dara foo dem dafa metti pour nga génn sax dem fenn transport bi rek dafa metti maasama li fi xew ci dëkk bi pour dimbali leen askan wi ñu ngi leen di ñaan li laay war a suuli yéen soxna yi tamit yërëm leen seen jëkkër yi économiser leen liñ fi jot a yor mais da nga ciy gis jigéen ñi confinement bi daal dafa mel ni jigéen ñu bëri dañ cee profité jigéen ñi talatuñ seen jëkkër xam nga dañ ne woon confinement bi ñenn ñi ñoom dinañ tal seen jëkkër yi ñu ngi sant yàlla léegi dinañ leen gis waaye ngeen talle toppatoo leen dama am sama benn xarit damay waxtaan ak moom démb mu ne ma man de confinement bi man yëguma ci dara parce que soxna si bu suba ba ngoon ci portable bi lay nekk guddi gi yëpp ci portable bi lay nekk talu ko lu ne mu bëgg cee nekk ay teg leen portable bi fee te toppatoo seen borom kër yi jigéen bu mu ci wutal wujj tey yaa ko yóbbee sa bopp parce que yaa def lu tax ñu wutal la wujj yéen soxna yi daal ñaan nañ leen wàcc leen ngeen toppatoo seen jëkkër te teg portable yi yéen gars yi tamit ngeen bàyyi téléphone yi ci kaw terrasse yi une 2 3 ngeen yëg ca kaw terrasse yi balcon yi biir oto yi ngeen ngir yàlla nag toog leen ci kër yi nag ngeen jàppale soxna yi nag soxla nañ leen nag seen wét ñoom ñu ngi kontaan ba defee ne fi mu ne nii ci biir confinement bi dinañ ci gis seen bopp leen ci bëgg dina am waaye nag nee naa nag xamal leen su ngeen ko bëggee kal rek ci terrasse yi kal ko ci oto yi kal ko ci biir balcon yi rek téléphone bu ne kar nga dem nii ndax la gel yi ngeen topp gel yi nag fi mu ne nii seen congé jot na nag may leen nag soxna yi ñu jël seen wàll yéen ngare nag ngir yàlla dimbali leen seen bopp dimbali leen soxna yi confinement bi waroon ngeen cee doxe nag defaraat diggante yi la ñaga soon ci biir néegu sëy yi ñu defar ko waaye su ngeen yéen bu ngeen wàccee sax fi ne nii pour ngeen wàcc ci oto bi sax problème la yéen a ngi yéegal vitre pour rek nekk ci téléphone bi tëj buntu kër gi sax da ngeen ciy profité yéen daal lépp ngeen bëgg a profité waaye nag dimbali leen soxna yi bàyyi leen jël yi nag jël leen congé bàyyi leen soxna yi nag profité ci confinement bi la yéen tamit dëkk bi doy na waar li fi am kenn mënu koo wax góor yoo xamante ne fi mu ne nii talatuñ dara gis nga fi mu ne nii ku ci ñëw yaa nga ca mel ni golo remplacé ngeen golo yi fi mu ne nii ci kaw terrasse yi wàcc leen nag ngir yàlla nag dimbali soxna yi ci biir néeg yi nag ci biir kër gi waxtaan ak doom yi sax njaboot yi tuuti waaye fi mu ne nii da ngeen a am problème ndax gel yi ñu ngi leen teg sox gel yi nag fi mu ne nii moom te moom confinement bi nag moom ñi jigéen ñi moom bari na ñoo xamante ni ñu ngi gërëm Macky Sall waaye nag des na de gars yi taxaw ñu bàyyi seen loxo de ñu ngi ci biir oto yi di yéegal vitre yi ñu ngi ci kaw terrasse yi ñu ngi ci balcon yi ñu ngi ci buntu kër yi di yërndoo gauche di yërndoo droite di xool nekk ci téléphone bi amatuñu jàmm ngala nag yëf yi nag doy na. ginnaaw yàlla wàññi na leen pour ngeen dellu siwaat ci seen njaboot ngala nag ngir yàlla li laay wuri suuli toog leen ci njaboot gi toog leen ci soxna yi ngeen bégal leen di waxtaan ak ñoom ubbi jar na sax ngeen ubbi tam toog seen biir mën ngeen waxtaan xool li manqué ci kër gi xool li fi nga xamante ne moo fi indi woon jafe-jafe ci biir kër gi ngeen fexe nu ngeen ko waxtaani yëf yi delluwaat ci melokaan bi waaye nag fi nit ñi góor yi nit ñi borom benn jabar yi borom ñaari jabar yi borom jël yu bari yi mel ni man moom noo yàlla baal
comme lu may wax nag lu ne rek ma koy natt sama bopp waaye nag ci ne nii yéen ñi nga xamante ne yéenay soxna yi tamit ngeen gën a góorgóorlu ci kër yi gën leen a góorgóorlu ci kër yi bàyyi téléphone yi su seen jëkkër wàccee ngeen jël téléphone yi teg ko fële fay ko teg ko fële fexe ni ngeen toppatoo seen jëkkër yi waaye fi mu ne nii nekk ci téléphone yi guddi ak bëccëg kar gi wax gi whatsapp bàyyi leen whatsapp bi whatsapp leen ko ci seen borom kër yi nag fi mu ne nii ndax ñoo xew fi mu ne nii nag moom whatsapp yi Instagram teg leen ko fële te fexe Instagram ko ci seen jëkkër yi whatsapp ko ci seen biir jëkkër yi nga la ñu ngi leen di ñaan yàlla gis ngeen nag li nga xamante ne tey jii tey moom lañ leen indi loon waaye nag tey ci soxna yi lañ dem suba nag xam nañ fi ñu jëm ci góor ñi nga xamante ne ñoom ñooy lambare ci diggante ruq yeeg kurkur yi yéen ñooñu la ñuy waxal fi mu ne nii bu ma ñëwee moom dootul baax ci yéen ñi ngi tamit di jaajëfal waa jàngu bi ñi nga xamante ne ñooy chrétiens yi ci seen koor gii ñu jóge lépp luñ ci ñaan yàlla na ko suñu borom bi nangu ñu ngi ciy nuyu ñëpp parce que nag dañoo am ay mbokk yu fi nekk ñun ay jullit lañ waaye chrétiens yi yàlla daf ñoo booleeg ñoom ñu nekk fii ci àdduna kon nag lépp lu ñuy def ñoom dañ cee am wàll ñu ngi leen di jaajëfal di leen ñaanal ci seen koor gii ñu jóge lépp luñ fa ñaan yàlla na ko suñu borom bi nangu gis ngeen seen pape bi fan yi ñaan yi mu sàkkul ci Sénégal jàmm ji fii ñaan kon nag comme réew mi ñun ñoo ko bokk yàlla na yàlla def ci réew mi jàmm yàlla na yàlla sotti jàmm ci biir adduna bi yëpp yàlla jeexal coronavirus bii ba nga xam ne nit ñi dinañ mën a delluwaat ci seen i activité yéen ñi nga xamante ne yéen la ñuy jële ci yenn gox yi yenn place yeeg yenn kii jàpp leen ne mbir mi temps bu gàtt la rek léegi mu jeex su jeexee jàmm ku ci nekk di nga mën a delluwaat ci sa activité nañu sàlloo digle yi oto yi yéen ñi ciy dugg nga la yéen sëfoor yi dee leen protégé wu ut leen gel yi damaa dugg barki démb ci bis bi diggante pharmacie Golf ak fii rek ma laaj ndaw si ma ne ko yow an sa masque mu ne ma awma masque sëfoor bi rek moo am masque an seen gel mu ne amul gel waaye mais xanaa ñi nga xamante ni ñoo yor transport bi ñoom duñ bàyyi xel ci loolu yéen ñee ngi dégg li ñu wax ci feebar bi mais ba léegi nit ñi sensibilisation bi dafa des surtout oto yi utal leen ay gel utal leen ay masque jar na sax ngeen toog ci buntu bi jënd ay masque na leen ko jaral ngeen sacrifier parce que nag yéen nga am as tuut soosu na leen jabal ngeen participer ci yéen tamit jënd masque ku dugg ngeen jox ko benn masque mu toog defal ko gel waaye nag yéen daal da ngeen di encaissé rek yéen daal dimbali nit ñi seen yoon daal nga la nag dimbali leen askan bi parce que nag yéen li ngeen di jariñoo ci askan bi lay jóge suñu wéree day tax ngeen mën di leen yàpp chaque jour ngeen suñu wéru nag ngeen yàpp tant que nag feebar bi mi ngi ci dëkk bi di gën a lëmbee dëkk bi day gën a metti nee nañ confinement total yàlla buñ ci jëm mbir mi daal yàlla na yam fii dëkk bi metti na dëkk bi nit ñi sonn na wutkatu dépense yi ñi nga xamante ni man dañuy taaba bu ñu génnul duñ ko am suñuy tëjee min mi ñoom day gën a metti ci ñun ñi ngi tamit di bàyyi xel ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew di leen wax di leen ñaanal ñoom it sonn nañ trop ndax seen mbokk yi nga xamante ne ñoo nekk fii ci réew mi fi ni nii am nañ jafe-jafe xaalis yéen leen daan yónnee mbir yéen leen doon jàppale amul kër goo xamante ne rek immigré nekkoon na fa tey jii amul jafe-jafe kon ñu ngi leen di ñaan yàlla na yàlla gaaw a jeexal mbir mi ci àdduna bi ba ñoom nañu mënoon di def seen activité ñu di continuer ko di ko def ñu ngi leen di nuyu mbokk yi di leen rafetlu di leen wax nag dem leen ngeen abonné fii ci Nouvelle Vision TV 313 bés leen cloche bi rek s'abonnez-vous yéen ñun yéen a tax ñu nekk fii yéen la ñu bëgg di bégal saa su ne lépp lu ngeen soxla comme information ak xibaar ak lépp lu nga xamante ne tey jii mooy dem ci réew mi fii lañ koy waxe fii ci Nouvelle Vision TV 313 asalaamaaleykum. yaa ngi mel ni ku ñu tànn ci seen biir jagleel ma mu mel ni maa ngi góor gu ëpp chance